bismillah barke borom Tuuba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. xasida gi mooy ama shahidna bi karamin. أعوذ بربكم من اللعين فالله خير حافظ معين. Sëriñ Tuuba nee na képp ku bëgg a texe àdduna ak alaaxira na nga ko mokkal. moom ci boppam nee na yónnent bi jox na ko ndigal mu mokkal ko loolu ku dem ci chara ba di nga ko ca fekk. ku bëgg a seetaan chara bi def nañ ko ci live yi ñuy enregistré xam naa ku dem YouTube di nga ko ca fekk incha allah. bismillahi rahmaani rahim. ma ngi tàmbalee ci bismillahi maa ngi tàmbalee ci tur yàlla arrahmaani moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna arrahimi moom mi yërëm ku ko soob bu alaaxira. wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin. wasalla yàlla na dooli xéwal allahu yàlla taala mu kawe mi ala sayidina ca suñ sang ba wa maulana suñ kilifa muhammadin muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salaaman wa barakatan yataqabbalu bi hadhihi alxurufi mimman shakarahu biha ama shahidna bi karamin. wa alihi ak waa këram wa saxbi ak i saxaabaam wa sallama tam musal ko wa baraka ak barke salaatan dolli xéewal wa salaaman dolli ko mucc wa barakatan ak dolli barke yataqabbalu goog dana nangu bihaa ci moom sabab bus julli googu haadil xuruufa yile araf mi man mu tukkee ci ki nga xam ne shakarahu sant na ko bihaa ci moom araf yooyu ama at ma nga xamee ne shahid naa teew na ñun Serigne Touba bi karamin ci teddangal suñ boroom ama shahidna bi karamin. ama shahidna bi karamin di 1322 di 1904 fekk Serigne Touba Mauritanie yàlla jox ko wérdal maquus mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. uzu bi rabbikum min al-ayni fallahu xayru xaafisin muini. mu ne na ngeen muslu ci yàlla seen borom mu musal leen ci kañu rëbbu te mooy seytaane yàlla mooy ngën ci ki wattu ab jaamam di ko protéger yàlla mi aji dimbalee. ilal ilaahi iltajiu bi tawba yay as'idakum minkum bi ghayba. nee na ngeen wéeru daw jëm ci yàlla di ko tuubal bu ko defee seeni noon dinañ naagu ci yéen te buñ leen songee dinañ sooy duñ leen mënal dara. man daana bil imaani wal islaami wa kaana bil ihsaani za itmaami. nee na képp koo xam ne nii diine woo nga am ngëm yàlla gu mat sëkk ba pare di jëfe lislaam maanaam di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi lépp lu yàlla digle nga di ko def lu mu tere nga di ko bàyyi te nga mattalee ko di sellal maanaam jëf yi nga koy rafetal yàlla rek tax doo ci ngistal doo ko def te yàlla taxut. sufiya min kufrin wa min tafasuqi wa kaana abdan lil jinaani yartaqi. kon dey danañ la saafara ci lépp luy kéefër ba nga seet wecc ci ak weddi yàlla seet wecc ci ak caay-caay ak kàccoor nga nekk jaam boo xam ne nii da ngay dem àjjana ànd ak ñu baax ña. hudal ilaahi fi zihil ashyaa'i man xaadaha uthima min shaqaa'i. nee na njubug yàlla daal ma ngi ci imaan islaam ihsaan ñett yooyu mu tudd képp ku leen am da nga mucc ci texee di. dawaamu fi salaasati saada jaamiu yanaalu xarxalaada. dawaamu si salaasati saxu gi la ñett ak saada moo di texe nee na fexe ba saxal imaan ngëm yàlla gu mat sëkk ak islaam di jëfe li yàlla digle julli woor natt asaka dem màkka ak jëf yi yàlla digle yépp di bàyyi tere yi ak ihsaan mooy rafet jëf yàlla rek tax nga di ko def ak saada nee na loolu mooy ak texe bu saxee rek moo lay jural ak texe moo tax mu ne jaamiha aji boole seen képp ku leen boole yanaalu dana am xarxal aada lu xotti baax képp ku leen boole da nga am lu xotti baax lu kawe sa njort. nafona qaidi xurujul xalbi min kulli kufrin muminan bi rabbi. nee na pas-pas li tax mu am njariñ muy imaan day génn sa xol ci lépp loo xam ne ni ak weddi yàlla la lépp loo xam ne ni ay bokkaale la nga nekk jaam bu gëm yàlla sa borom moom rek mooy sa borom. alfiqhu nafu salaahu sa'i fi zahirin bila xatan wa xëy. nee na fiq nag moom njariñam mooy jëf yi ci kaw muy julli woor nata asaka ay laab du koy yéwénal ba nga xam ni nga koy defee ba doo ko def ci ak réer doo ko def ci njuumte. barakatul ihsaani islaahul jamii bihi yafuusu bi xabulinil mutii. nee na ihsaan nag mooy rafetal sa jëf yàlla rek tax nga def ko mooy yéwénal lépp mooy tax sa ngëm yàlla baax
mooy tax say jëf yi baax tamit julli yeeg wooreeg yépp ndax mooy tax li ngay def yàlla rek tax doo ngistal doo def leneen nee na ci moom la yàlla di nangoo sa jëf yow mi nga xam ne yaay topp yàlla ci ngay texee karamatul wali an la yaasiya fi zahirin wa batinin in usiya nee na daal bu ñuy wax karaama nekkul ay naaw ci jaww ji nekkul ay dox ci ndox mi nekkul dara mooy bañ a mooy yàlla rek sax ci ak njub dégg nga ci lu feeñ ak ci lu nëbb ridwaanu man laysa yasaalul akrama faja man araxahu wa karama nee na ngërëmal yàlla mi nga xam ne mooy ka gën a tedd moom yàlla bert na ko moom Serigne Touba mi nga xam ne nekkoon na ci ay coono yu metti waaye yàlla mujj na noppal ko ba pare teral ko miilu bima zakartu lil ilahi kama bihi jaa rasulullahi nee na na ngeen jéng ci lii ñu wax te mooy di tuubal yàlla di muslu ci seytaane ba pare gëm yàlla di jëfee ba pare sellal na ngeen ko def mooy loolu mu tudd na ngeen ko def te yàlla rek tax kama jaa ni ki mu dikkee bihi ci moom rasulullahi ndawul yàlla li te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miilu bima zakartu lil ilahi kama bihi jaa rasulullahi kon lii mooy fukki bayit yeeg ñaar yeneen sëñ bi nee na képp ku bëgg a texe àddina ak alaaxira na nga ko mokkal am na sara waaye dañuy bañ mu gudd moo tax ñu firi fukki bayit yeeg ñett rek ñu ngi jégaluwaat bu baax jërëjëfe borom Tuuba subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin